maa ngi nuyu sama client yëpp di nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan waa di leen rafetlu bu baax liggéey bi am na solo macha allah. voilà Bass mooy gérant wu Zeynab Fashion tey moom lañ seet si fii ci Cité Fort fas yéene waxtaan ak moom sekk ak moom waxtaan wu am solo waxtaanee tissu waxtaanee tendance waxtaanee aussi ñaw yi nga xamante ne moom moo xew ci korité gi Bass mën nañ xam korité gi ndax clients yi ñëw nañ ñawlu si par rapport ak daaw. waaw xam nga korité ren ñi nag yi fi jot a jaar la moo tax mais wax dëgg yàlla clients yi ñu ngi ñëw xale yi nag ñoo ëpp ñuy ñawlu moom. waaw ñaw xale yi moo ëpp parce que ak ñawu mag ñi wax dëgg yàlla tendance bi moom xale yi surtout brodel kii lafaya bi yow moom moo ëpp daanaka lu ñuy kii te xam nga jamono ji moom moo demee noonu instant yi politique bi fi jot a jaar ak yooyu mais nag alhamdulilah wax dëgg yàlla tendance bi moom robu xale yi daal instant yi moom lañ ëpp lu ñuy jaay fii nii. su ma la déggee comme li ñu koy waxee korité xale yee ko moom korité gi daal ka xale yi ñoom ngeen gën a ñawaat. mën nañ xam yaa ngi wax lafaya mën nañ xam robu xale yi aussi lan ngeen koy panaché ak yan couleur la seen waajur yi di gën a préféré pour xale yi parce que ñawu xale aussi lu mu gën a simple gën a baax. waaw ñawu xale yi xam nga couleur yi moom daanaka kenn ku ne ak sa couleur yi moom bari na macha allah parce que des fois ñu jël mbasin bi boole ko ak jippiir yi parce que xam nga def ci lu daw yaram daal xam nga xale yi moom xale ñoo la gën a bëgg lu baax xale boo ci gis rek. mooy loolu mi ngi ñawal ko ñaw boo xamante ni même bu génnee xamali ma la wax bu baax. ñu ñëw nag ci mag ñi ndax ku wax korité aussi wax mag wax tendance mën nañ xam ren lan mooy tendance bi seeni ay clientes lan lañ gën a préféré pour xotti ko ci li nga xamante ne moo di korité bi. waaw ren suñu client moom yi ñu ci ëpp ñu ñëw moom brodé la moom surtout brodé la fa yaay daanaka moo gën a kii mais nag du tee robu kii tissé yi oyof fii tamit. xam nga jamonoy tàngaay lan nekk te instant yi mooy loolu korité gi il faut boo laalee sa benn robe kii il faut nga teg ci boo xamante ni bëccëg gi ni nga ko mën a kiyee daal waaw yekkee laax ak yooyu xam nga jéeg ji moom mooy loolu il faut nga jël sa benn kii boo xamante ni grand boubou kii yëpp dañ koy ñëw te oyof na neex na si tàngaay bi. Bass mën nañ xam tey ji waa Zeynab Fashion yéen ci lan ngeen di gën a yëngatu ci wàllum ñaw ci daamina wala différents modèles yi nga xamante ne yéen a ngi koy ñëw fii ci Zeynab Fashion. waaw fii moom lépp la ñuy ñëw moom dana ñëw taille basse dana ñëw kii robe dana ñëw tunique yëpp mais nag li nëpp lu ñuy ñëw moom daanaka tunique la moom waaw dana ñëw bassin ak kii yëpp mais tunique daal moo gën a yëre oyof moo gën a dox daal surtout kii waaw yëre olof yi instant moo yu oyof moo gën a dox parce que bassin yi ci xam nga rek jamonoy tàngaay bi moom mooy loolu ñu bari duñ préféré pour di ko sol moo tax daal ñu préféré pour ñëw ay kii bari yu oyof pour am na ay bassin nag moom parce que bari na fi képp koo xam ne da nga bëgg bassin wala nga bëgg yu oyof lépp a ngi fi bagage yi moom mi ngi fii mooy Zeynab Fashion la maire waaw lépp fii moom boo ñëwee lépp a ngi fi comme ni ma la ko waxee woon rek lépp a ngi fi boo ñëwee di nga fekk lépp waaw. ma gis ngeen affiché modèle yu doy waar ngeen indi collection bu doy waar collection bi aussi ma gis ci différentes couleurs ma gis aussi yéen li ngeen di gën a yëngatu dafa mel ni mooy tenue yi nga xamante ne moo di tenue yu oyof yi ngeen di gën a def lu waral ngeen indi collection bu doy waar bi nga xamante ne moom ngeen affiché nii. waa ren comme ni mu demee la rek moo tax ñu boole kii coton yi ak kii nii muslim yi ak yooyu di ko jaxase parce que comme xam nga jamono ji moom mooy loolu du jamonoy kii comme ni ma la ko waxee léegi du jamonoy seddaay ci jamonoy kii la nag moo tax ñu boole collection yi def tunique dugal kii robb ci biir waaw parce que ko daal xam nga téere yi moom mooy loolu kenn ku ne day jaar fenn waaw mooy waaw créé parce que téere moom créé la rek même boo demee ba mënoo créé tamit da ngay préféré di tuy ci modèle jàmbur wala dara moo tax il faut nga jéem di créer sa yëfi bopp daal parce que jamono ji moom mooy loolu da ngay créer des fois macha allah parce que yin fii ñëw fii yëpp daanaka du taxaw même boo ko wékkee même pas 3 jours ñu jënd ko nga dem kiyaat yeneen waaw. aussi nag fi mu toll nii nee nañ yéen ñawatoo leen da ngeen di gis tey tailleur yu mag yi ñaw ngeen jël loolu copier ko def ko seen ay modèle yéen créé too leen yéen tailleur yi. non man gaw ma loolu man fii la ñu créé fii moom créé lépp dañuy créé ñun moom am na tailleur yi mag it parce que mag baax na ci dëkk des fois tamit nga am loo jël ci ñoom boole koog li nga yor moo la ciy génne parce que tailleur yi mag yi même boo leen bàyyee tamit
am na yoo xamante ni parce que affaire yi moom kii la rek da ngay jël lii booleeg lii jaxase waaw parce que mag moom il faut ñuy jël ci mag ñi nag mënut a ñàkk bu jëlee ci mag ñi booleeg suñu xam-xam nag aja mais du caangin nag dañuy boole li jël li ñu yor lépp non non dañuy jël ñoom li ñu am boole koog li ñu yor jaxase ñun tout tànk yi nga xam ne ñu ngi door a dugg si ñaw mais nag teewul ñun xale yi dañoo doy waar day def lu garaaw waaw day def lu garaaw dañuy kub lu meer barke yonent bi waaw. mais Bas yaa ngi wax mbasin mais xale yi aussi jël nañ li nga xamante ne moo di blocage ak ñaw yi nga xamante ne dañ koy laase ci ginnaaw ñaw yi nga xamante ne ñoom mama soxna ñoom anta yooyu lañ bëgg yu ne rànjang ak yooyu xeeti crop top yeeg yooyu est ce que ñawloo nañ leen ko ci événement bi. waaw yooyu am na yuñ ciy ñëw nag mais bariwul mais yooyu fii la gën a garaawee sax ñaw yooyu nga wax noonu pour robb yu kii yu seere yi xam ne xale yi jigéen yi 2000 yi moom lañ bëgg yooyu fii la gën a garaawee lépp boo ñëwee fii dañ koy def. lépp dañ koy def Zeynab lépp lay ñëw day ñëwal grande dame day ñëwal lépp lay ñëw boo ñëwee moom incha allah dinañ la defal lu garaaw boo génnee moom dinañ la fii foo ko kii waaw. damaa dégg nday ne ma ne ma fii loo am yére mu def promotion bu doy waar loolu Bas fii fi mu toll nii looy dëggal la wala parce que nday dama dugg si mu ne ma fii loo am yére ma ne ko nday su ma yoree 10 000 mu ne ma boo yoree 10 000 ma jox la ci yu meilleur yi nga sol dem kon xam nga tooñoo leen kenn tamit. waaw tooñul kenn nag fii moom lépp boo ñëwee 10 000 yaa ngay tànn bu la neex waaw yëpp boo ñëwee 10 000 10 000 promo la nekk korite gi bu jeexee nag jeex na kon nag nañ ñëw balaa jeex yëpp 10 000 boo tànn 10 000 ay brodé ay kii ay eau yu rafet macha allah yëpp boo tànn 10 000 yëpp ci promo bi la boo ñëwee 10 000 balaa événement bi jeex mais nag bu nee suba la korite nag. c'est terminé waaw lay yàq mais instant yi moom maa ngi wax bokk internet yëpp nañ ñëw ci Zeynab Fashion waaw wanteer bàyyi nii promo bàyyi lépp loo ñëw rek 10 000 10 000 waaw nga tànn lu la neex yóbbu lépp a ngi fi. ku solu nga solu. fël fëlaale sànneew. loo yor solu. waaw lépp a ngi fi kay. waaw kàddu gu mujj gi di sant suñu mbokk kii internet yi ñuy seetaan sant samay client bu baax macha allah